moko dor ngir bëgg mu ag indi ray bi indi sahar gek lepp muy daw di ak di indi matériaux bi fexé ba Touba am keuyitam autorisation fexé ba nga xamni Seigne Touba tedna bir Touba gi mu gëna bëgg fexé ba nga xamni lepp gi dox waye mu ñibbi aljana ci wéru juillet 1945 Seigne Fallou war ko wootu nak wootu ko ci contexte guerre mondiale wax nga ko crise bu met guerre bu ñi wax 39-45 xam ngeen ni amna savant bu ñi wax Albert Einstein wéjuram yi ki di allemand ki di américain sékku ko muy savant bu yalla may ci xam xam mo défar méthode relativité mu créer ben formule bu ñi wax E=MCO² ci lañu défar bombe atomique bi ñu largué sur Hiroshima et Nagasaki xam nga lolu bi Seigne Fallou togué touti rek lañu sanni ñaari bombe yoy suma djumul wéru août lañ ko sanni 6 août 1945 gogou Seigne Fallou di dora tok jafé jafé ji yaatu fep bobu jamono Seigne Fallou ngi fekk nit da daan am ben yéré kep mom lay mëna sol dem waji ji ko su ñëwé summi abal kenen ndax boba korda yombul jamono bi Seigne Fallou jël khilafa gi lek ba sur yombul da nañu ag ci lek rakal yi jox fas wi fofu eggon nañ fa de ngeen ci waxtanu Seigne Abdul Ahad yalla nako yalla dole fay mu wax ni jigen dana sebet ndoxum sebetam nit taxaw nan ko mayma nan marak may bëgg ray mune waye nanal te bul jeexal lepp sa bobu jamono kon lek jafena bobu jamono xaliss jafena gis ndax contexte guerre la jam tam la ñepp soxla te jam kin mënu ko gis fenn ndax fepp nga tak te rew bu fepp de tak jam kep li ñi yitewo lolu kañi wax Henri Bergson waxon ni dans un pays lacéré par des conflits ébranlé par les armes tenaillé par la faim le choix de la paix comme arc d'une politique extérieure et intérieure ne peut susciter qu'autant d'encouragement et d'admiration ñepp soxla jam Serigne Fallou tok di ma ayé dal ni djibo mout moy poste day fess de la khalis djibo mout dara daret yéré dañuy ñawlu ba mu dess di dar di boub mu ni djibo mout dara daret jam ñoy rakal meng kollu dad Fallou Touba ngari maye lolu la déclaré tok nak wara jël ligéy bi wara agalel Serigne Touba ay mibetum ndax buñu faté ni juma yi Serigne Touba ji mibetum la Serigne bi wax ne yalla moko tabaxal ne ko dina ko tabaxal juma jo xam bir aljan bana li al baqi bina an raqiya bi ghayri hatmin lil jinan baqiya yalla dina ma tabaxal juma jo xam ni du mab ñukoy seen mu yeketiku ba bir aljan juma joju wara am yalla digon ko Serigne Touba ca ma yomba yenant bi jotal ko ko war nako am Serigne Fallou dina agal li sama mag ju bax ju sumbon faaw ma agale ci jamono bu met mun dina agale yene Serigne Touba taxaw ci juma ji ba le 7 juin 1963 ci lañu inaugurer achèvement juma ji lepp paré construction bi mu def ci 667,448,445 francs lolou la ci def 677 millions nak xaaliss ta jigeena milliard ca boba jamono 1963 le 7 juin Serigne Fallou matal liguey bi wo mbokam yeb ñoñu diiné ñepp wuy ci ko ñepp xamni réew mi ben la ñoñu njiti aduna ñepp ñew xam ngeen ni Senghor nekkon président téwna maître Lamine Koure Gueye téwna Alhaji Abdul Aziz Tabakh radiyallahu anhu téwna Alhaji Sadou Nour Tall téwna ñepp téw ci kilifa yi ndokkel ci ko kilifa yo no murid ken desul rakam yi ken desul mu agale mi betu Serigne Touba le 7 juin 1963 waye li gëna graw soror bi gëna kawé laat na ni kan mo meuna xam kuma koy tuddé ma neexal la junni ñu xalaat ku nekk mu ni dédé sama baye Cheikh Ibra Fall duma ko fatte mukk ndax kérok bama feñé mo ni buma ko fatte duma ko fatte mukk lamp fa la ngok kuy duggati mu séré la kuy génn mu séré la mebet bobu agalel nako Serigne Touba juma ji tek ci beuy ci rafet ne ko la nga mebetone yow Serigne Touba mo ngok defal nalako ci sa ginnam mu dess lan xam ngeen magalu Cheikhul Khadim gi waxna la
mungi tok ci wéru juillet 1945 serigne fallou 23 ans la togal serigne touba moy ak yenente bi togal islam gep ñaar fukki at ak ñett la serigne fallou mom la tok mungi tok 45 ba 1968 diru 23 ans le 6 août 1968 ci le serigne fallou genn aduna mu tolok bisu mardi talata ci le serigne fallou genn aduna kon diram ñaar fukki at ak ñett la tok waye 0 foot fexena ba mebetu serigne touba yep ak bi ci ñeuk moy jumaaji waye magal gi mënuñu ko ñak moy suñu victoire magal gi moy bis biñu serigne touba woyé ni kayline santalé ma ci yalla ci gënaar ba ci gëlem le 18 safar koné sa kër nga ko daan magalé waye serigne fallo ko woté bir touba tay képp kuy waat jëm touba magalé fi magalu touba ga c'est grâce à serigne fall djéggé na ci serigne tierno mbacké gelongal mu ngi moy khalifa serigne ahmadou diaw paha moma wax gemme ñam sama nop neena bayam serigne ahmadou diaw paha 1945 serigne fallou nuy sinako ba mu ñewé bay dem serigne ahmadou diaw paha niko xana xamoo li tax may dundu batay yalla bayima fi batay yobante buma serigne touba waxon ci yaw rek ka tax fegg waxuma lako duma genn aduna tay la jot ma wax lako dal ni serigne touba non nama bis boko wotale magalam gi bir touba seigne fallou ne ko ma deme wote ko way ndax may mom muy man way mom rek la beug nek at momu ca 46 le seigne ahmadou diaw paha sante talibi ñu top tol ko tol yi wëteen muy nañ ko label lol ndax la cey genné moy fago perkalam bi koy guggé ci bir bammel 46 la dem ca deewen sa seigne fallou nak wote dal na ma ñepp fekk fi way ngir ki santane won liggey bi jakarlo ak ñun xamni lim ñu santon ñu ko koy defal ci dekkum bu tedd bi mu gëna duun gëna neex man fallu ma wote na ñepp ñew way kon mo wote magaluk serigne touba gi bir touba bi ki desit xam ngeen ni serigne fallu da aji makka ci ginnaw serigne touba te serigne bi yene won ko waxon ko serigne mbacke busso waxon ko serigne massamba diop sam ay mak lañu won yo xamni serigne bi junjoon na len aji makkam ni seur ko bëgg ko wax ni dafa am lu ko galankor ba demul waye lo rek kay bëgg bëggam 1928 le 7 mars mam cheikh ante borom deureum ak ngeureum borom daru salam ak gawal rakki serigne touba joju nga xamni lu ne moko ndikam serigne touba mom la ndika xeexal ndika ko mayuk dekk may ko juroom ñeem fi ko nongak la top dal ni ko dama xir ci yow dama la bëgg cheikh mu ne ko mbacke mu ne ko kuy beure yow na nga xol ki ngay beurel ko songu ma koy dal mam cheikh ante noble islam te ra nga jone mu ndik ko am fagu ñeen fukki biye makka 40 biye ci momu at serigne fallou andandok mom andak serigne mbacke busso mufti bu mag bi nga xamni xam xam kessel andak serigne modou ndjay diop andak serigne mayoro fall andak serigne takko mbacke andak serigne maoulaye busso andak alhaji ibrahima dia seen mbokk yep andandok ñu aji ji makka le 7 mars 1928 ci le serigne fallou aji makka andak wéjuram wa mam cheikh anta ak nijaayam ji serigne mbacke busso ñu dem le 7 mars 1928 jaaré ji maroc dañuy dem ñu ngi jël le champollion fa lañu jaar def ay jaloore ci yoon wi ndax serigne modou ndjay diop dafa amone personnalité am carton mu ni lepp lu ñuy liggéey ci yoon wi pastef diko joxe na ngeen ma bayyi ma koy defal ñepp def na ko addiya serigne touba xam ngeen ni serigne mbacke busso dafa reeyoon xam xam mu ni fi ba makka ma raw lu ñuy laacc ci masala ci téré bu kenn tont na ñepp bayyi ma tont ma santé ko serigne touba xam ngeen ni mam cheikh anta mo ko ñepp teranga ta tabé lool mu ni waaw waaw man de kon bañuy dem ba ñew rek lu way bëgg jëlal lu way jël rek may fay bu kenn laal jibo may fay lepp dem dik santé ko serigne touba Serigne Fallou ni nopal len nopi nañ mu ne waw mu ni man garantie na ru yi dem ba dik kenn du faat bu kenn yobbu aspirine yalla dina ma rus ci ru yep ñu dem delsi sen dem makka gog di 7 mars 1928 ñu at makka lu mat ñetti wër ñu def ko ci yoon ñibbi ci waat ca wëru juin ba 1928 yalla dogal lolu Serigne Fallou kon agalena mebetu Serigne Touba khadim rasoul waye batay Serigne Fallou xam ngeen ni dafa dimbali kep ku bëgg Serigne Touba nan la ko dimbalé
da bind kamilu alquran di yott serigne touba di bind ay kamil di yott serigne touba ba bis mu bindal serigne touba kamil serigne bi xol kamil bi mbind mi rafet yem ko serigne touba niko ko bind li mu niko man ñoko don barkelo serigne bi ni tubarkala taf ko ci tuñum yu tedd ya fon ko serigne fallu dem serigne touba niko bala ngay dem amna yobante yalla sa borom ci yow serigne fallu niko lu yalla wax mu ni yalla neena da bëgg nga bindal ko kamil bu melni bi nga bindal serigne fallu ni serigne touba neela yalla su bëgge sama kamil damay fay serigne touba niko yalla neena lu ngi fay mu ni ko na bayyi bama aggal bu ko jarale mu doora fay serigne touba niko yalla neena nga tambali mu teju bind kamil bamu ag topato ko bamu rafet mu jébal ko serigne touba serigne bi nir kamil bi bekk niko sunu borom neena tubarkalla kamil bi neex nako legi lu la ci fay serigne fallu niko neela yalla nama fay ci kamil bi ma la bindal bepp xol bu la bëgg tamuy dëgg ci xolam bo leggé bu mu tabbi sawar serigne touba ni ba yalla neena nangul nalako kon serigne fallu dafa dimbali tam julit yi bëgg serigne touba yépp ci kamil alquranam bob waye buñu faté tam ni cheikh mohamadul fadil diggam ak serigne touba dafa def réalisation yo xamni ci touba bi mu jëlé khilafa gi fekk ko tam ci crise taxaw na tém ba juma ji ag moy ben waye ay teli mën ta ñak mu taxaw tém fay ci lu nek ba teli am ci touba xam ngeen ni ay armel mën ta ñak fa lañuy rop ñi wacc liggey mu taxaw tém miri armel yi defar ko xam ngeen ni forage mën ta ñak mu fexé ba forage bu ñëk am fa bi mi ñew fekkon na gar bu mak am fa señ modou mustapha ko fa defoon ay señ fallu indi gar bu ndaw def ko ci touba waye bi mi ñew fekkon na tam ñu soxla marché mu jël marché occas tuddé koko muy marché bu yaa mbacké bawol mo indi fa marché bu reuy investir ci luddul jeex inviter président sangor mu ñew tew waye mu taxaw nak dekk señ touba bi ci bir khilafam xam ngeen sangor mo nekkon suñu président lan moko bolé ak serigne fall serigne fall wax nako ci cassette sangor dafa yew bi mu ñewé xamna ni fi dañ fi falé di fi folé muni dan serigne fallu ñew rek dama koy liggéeyal ci serigne touba fekk na amna ñu muy xëccoor réew mi ñi muy xëccool bi ñu ñëwé serigne fallu jox ku nekk 50000 fukki junni ci boba jamono ta ñu nekk ay ñuy xëccoo réewum sénégal leader politique buñ jox 50000 à l'époque kuñ ko jox nga jël sa bas lek tani réew mi ma intéressé serigne fallu di tak rek ndax mom serigne touba rek la bëgg dégg ba sangor ñew di catholique dal di jël kaddom jox serigne fallu jël fukki junni diko jox sangor ci teggine mu dello ko serigne fallu ne ko mbacke bañuma cër bi ma jox rafet na lool ma ngi lay sante di la gëm waye nak man ñewuma pour lo may jox ci walu kom kom aduna man dama xamni sa bëgg bëgg serigne touba la ma bëgg soma falé ma jappalé la ci liggéey bi ngay liggéey serigne touba serigne fallu dañi waaw waaw amna ko way man serigne touba rek la mëna dégg amna ko dina ko jox sénégal dal ni sengor seng ci kaw bu ko kenn pis bu ko kenn pik pikal fallo ko fal tok ba doyal rek serigne touba kep ma ñor du léopold waye limu wax serigne touba joxna ko rewum sénégal xam ngeen ni serigne fallu jak gam ko waxon 23 ans sengor yep boko adaté moy jak sengor reñ bu neex la am kenn fitnalu ko te serigne fallo ko dimbalé nonu yalla dogal serigne fallu ni mu dimbalé wa batin ni la dimbalé wa zahir buñu faté ni Félix Oufid Boigny ci khilaf ak Serigne Fallou en 1965 mo nekkone premier président bu Côte d'Ivoire dafa fébar ba ñepp ni day faatu mu diiso ak Senghor té ko amna ambition té wératuma té xamna sa Serigne bobu Serigne Fallou limi ñaan ci réew ma bëggoon ñaanam Senghor boole ko ak benn goor gu ñu wax Serigne Modou Gueye ba nga nekkone Abidjan ñu yebal ndaw ci Serigne Fallou wax ko ko Serigne Fallou ni man de munuma dem fenn waye comme non la ko beugé dafa bëgg liggéeyal réew Afrique da nga nan jakk xol ma mané jakk xol la so démé nga ni jakk xol ko mu wër Serigne Modou Gueye ni jakk xol Serigne Fallou jugé fa dem ni jakk xol Oufid Boigny wër na ba 93 lay doora décédé Serigne Fallou dafa taxaw ku ñuy wax Ahmadou Bahir ci Arabie Saoudite ba mu daanu tuddé ko doom Serigne Fallou da taxaw Serigne Fanta Madi ci Kankan ci Guinée ak Mali sen frontière Kankan tay ji doom ju bax ci mang koy ziar au passage di serigne Serif Mbacke Fanta Madi
mom lako seigne fallou tuddé nitu yalla bu mag la won waye dafa teud ñu wan ko ni amna lo bëgg ta bo ci bëggé jot na nga fexé ba sa ñak la tab ci jumaay seigne touba ji bobu seigne fallou fi nek mu yobante ko teranga te gisul seigne fallou ci zahir seigne fallou bëcc lool xamni lool rekay diiné seigne fallou bëcc ba bima amé kenn ci njabotam muy goor mu tuddé ko serigne fantamadi tay serigne fantamadi mo ngi dem di fay njuk delo njukal serigne fantamadi walu bu mag bobu ci kanka at mu jot di defal ko fa ay bis serigne fallou non la sekk ñep ci keeru diine yep fu nek terangam dem na fa fu nek kaddo mi rafet dem na fa ku ne amna ak yow alaha de ngeen serigne cheikh tidiane al maktoum defena cassette la ñep deg nañ ko mu wax ni ko bi nga xamé ni amna ay dig dig bu dox digënté mak sangor serigne fallou taxaw ci la ca war ndax wéjuuram la ba té dal ni ko yow nak ila wuté lek sa bay serigne ababakar mom lu muy dugg mak mom dañ ci diso wa yow damay xéré gis ta ci benn mbir mu ne ko dama am bay bu melni yow motax ma saña dugg ci mbir duma taggo lolou serigne cheikh tidiane wax nako ci cassette kon serigne fallou dal bir bi fi nek fu nek taxaw na fa taxaway bo xamni serigne fallou ñepp ñepp ko sopp ta waxon na ni may senegal kuma bañ ciép la bañ ta kene bañul ciép ñepp bëgg ciép sumi dé ñepp xaar ciép dal ni may senegal ndax sayyidil haji malik ay sama nijaay serigne touba di sama baye rasoulallah di sama mam senegal jeex na may senegal